yàlla mi nguur na ci loxoom xam na katan ci lépp lëf rek allati yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na mu almawta dee wala xayaata ak dund rek yàlla mi nga xam ne moo bind dee ak dund lu tax mu njëkkee dee te dund jiitu nit dafay njëkk dund fa mu yàgg mu fa ko dee dee jiitu ndax toqante maniira nit ci njëkkoon a doon te dafa dee gannaaw ga mu fa ko dund gannaaw ga mu deehaat te itam yàlla soo gisee mu njëkk tudd dee pour lim ciy tekki de li yëpp lu wakkum ngir na mun a seen ayukum kan ciyeen asanu moo gën a rafet amalin ci jëf soo gisee yàlla bind dee gannaaw dund dafa bëgg nattu jaami ba xam ku ci gën a rafet jëf jaami ñanam ci xaaj lañ koo xam ne ak jubloom ci jëfam ak ci waxam yépp àllaaxira la kooku moo rafet jëf koo xam nag ne ak jubloom ci jëfam ak waxam moo di àddina rek kooku moo ñaaw jëf koo xam nag ne ak jubloom ci làmmiñam àllaaxira la waaye ci xolam àdduna la kookoo gën a ñaaw jëf may naafeq koo xam nag ne ak jubloom ci waxam ak xiinaam ak jëfam yëpp mooy yàlla ci boppam kookoo gën a rafet jëf dee lëf la nañ gaar rek xamut jëm maamut yaram ñu ngi mel ni yëngu toog dal li nga xam ne amuñ melowoo mën a gis kon nag naka ko yàllay melale ak bind dumbitam noonu ci misaal yonent wax na ci hadis ne yàlla bind na dee ci melow am xaaf ba mu taxawee rek bu ko gis dee bu fóon katam dee malaaka ye ko gisoon dee bañ dekkee ne yàlla lii koo ko bindal mu ne doomi aadama yi ah mu ne ko doomi aadama yi bi nga xamee ne danañ dee taw fa fekk ay doomi aadama yi yi ngi dee ndax duñ mën a sëy duñ mën a lekk duñ mën a naan ngir xalaat dee noonu la rak loo moom dee waaye terewul doomi aadama ñoom te teru nañ ba fàtt nañ koon terewul leen di lekk ka naan ak a sëy ngay juli ndoom dunditam yàllaa nga ko bind ci melaw sax woo xam ne lu ko gis dund lu foon katam dund lu mu laal nga dund mooy fa soo jibril daa waar fii dem ci yonent yi ne moom la saamini jëloon suuf ci weexam wa def ko ci koom te gënoon bari israel ne leen mooy seen yàlla waaye dee waaye dee dund yëpp fii leen nerale am xaas ak aw fas yëpp loolu ci yoonu misaal rek la waaye ñoom dëgg-dëgg duñu ay jëmm yi taxaw waaw mi ngi mel ni yëngu toog dal rek niñ lay gaare ak ne la wax yeew wowa moom arasi su moomadi aji nag ci nguuram alxafuru moomadi aji baal ci suuf na ànd si yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na mu sabal sama waatin juróom yaare asamaan ci baaxan yi di déene yàlla ay ci bind asamaan yi juróom yaar déene ci kaw morom ma dina koy déene ndax benn asamaan laalu ci morom ma asamaan su nekk diggante am morom ma doxab juróom téeméeri at la salaayam doxab juróom téeméeri at la yaayam bi doxab juróom téeméeri at suuf yi itam noonu maasara gis ci la ci xalqi rahmaan yi ci bind ak yéram njëkki yàlla muy ci asamaan yi muy ci rudum ñoom ñun tafaawutin ak ñàkk askanante doo di ci bind ak bindee yàlla dara